bato jola une semaine avant muy keup dañu indi ay féticheur tour bob man ma nekkon second mètre man ma monté won ci gal gi am kuma wo ci gal gi suñu kilifa yi ne ma drama am ñuy ñew pour ñaan ci gal gi ñaan musulman la dama fogon ñew pour ñaan dañuy ñew wacce kamil wala dañuy def ci goudi ñu ne ma wa mu ne buñ ñewé nga wo ma ma jek jek rek gis ay nit ñew wacce auto ñen ñaangi mandi yoré ay deret ay sangara ay yu kenn xamul ma ñew wo kilifa gi manako ñew nañu ma gis kilifa gi wo téy téléphone di wax ñu bay féticheur yu dugg di tour deret di tour sangara di tak ay jël ay nda am ay affaire yu ñu ci def diko tek ci côté ba fima defone sama matériel plongé ñu fa defone ben nda def ci ay deret def ci ay ki té bobu doon bobu rek man bima nekk ci gaal gis na ñett yoon ñettel bi sa la gaal gi kepp da nga gis kuñ sul té déwul am lu xew waaw gis nga kuñ sul té déwul yow mi sul nit té déwul waaw bar na fi da nga ko dund waaw bar na fi ñu sul déwul man sama yaay ñu ko sulon ha té déwul fa xamoon rek xam bi yag ñu yobbu ci bammel le commencé gas ñu ko mëna koma ay fay bëss say bëss bi fi bo nek bo nokkel tour rek ñu den ha ñu yexatul ñu sul bar na ñu sul déwul ñu dé sama dom bi am 12 ans dañ ko non sul ndeke boy bi déwul hmm tout ñu sul ko ne yakanti sul trop mais bo setlo bammel yi bu jëk xam nga dañ ko an sul ak souf ni souf rek ni mais dañ ñu sul ci suba sa ñu fekk bammel bi xar day noyi xana dede nit ki mo yëngu ci biir